gis nga yàlla xam na ne même tension bu demoon ba 20 bu dem ba 21 ba 22 soo ko jëlee ci journée balaa 24 heures tension bi wàccaat ba 14 wala 13 yàlla xam na ko moo tax maa ngi koy faral di wax kër gu nekk war na am tensiomètre kër gu nekk war na am tensiomètre mooy li nga xam ne ci ngeen nekk sa tension xool ba xam ne yéeg na wala wàcc na yàlla xam na ne xobu maago xas mi ak xob bi ki amee hypo ak hyper am na solution foofu kon ki nga xam ne am na hyper tension mooy tension boo xam ne mi ngi yéeg bëgg mu wàcc na jël 7 feuilles bu fekkee nag xob bu tooy bi la 7 moo gën bu fekkee nag xob bu wow bi la na am 9 daf koy baxal ci 1 litre d'eau maanaam su ndox bi baxee day bàyyi ba ndox bi bax mu def ko ci daal di koy bàyyi 5 minutes ndax xob 5 minutes la nga bàyyi ko 5 minutes doo ko def infusion de da nga koy baxal 5 minutes après nga teggi ko bàyyi ba mu sedd nga dindi xob yi nga ci naan kaas matin midi soir kon ki nga xam ne am na tension bi yéeg xob bi lay jël ki nga xam ne nag hypotension la am maanaam tension bi wàcc hypotension mooy tension bi wàcc dem ba 8 wala 9 jëlal ñeenti xasu mango ñeenti xas yooyu nga jël nga baxal ko ci 1 litre d'eau su ndox bi baxee nga def ko ci daal di koy bàyyi 10 minutes nga bàyyi ko 10 minutes après bu seddee nga ci naan kaas matin midi soir ki amee hypotension laa wax ki am tension bi wàcc bëgg tension bi yéeg voilà ki am tension bi nga xam dafa wàcc bëgg tension bi daal di yéeg kooku dafa jël ñeenti xas ci xasu mango daal di baxal litre ndox bu ndox bi baxee rek ba mu nekk ci 100 degré mu def ci ñeenti xas yi daal di koy bàyyi 10 minutes après mu teggi ko su ko teggee mu ciy naan kaas matin midi soir 3 fois par jour bu fekkee hyper la mooy tension bi yéeg moom xob bi la jël jël ci 7 feuilles baxal ko ci 1 litre d'eau